tey ayta ataaya ba xew ci jamono li tax ñëpp tàmm ko da nga koy naan mu lay fàttali cosaan cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel gën ci sunu wér-gu-yaram ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel tey ayta moo leen doon may seen série Toumane. soldaar ya daldi wër ndaw si daldi koy jàppaale doom ja mu wasin yóbbu leen ca kanamu buur ba buur bi nga xam ne mooy Birama ba ñu agsee ca guddi ga Birama daldi wax ndaw si ne ko yow yaay Dibor ndaw sa daldi koy tontu ne ko waaw man la Dibor buur ba daldi koy wax ne ko Dibor xanaa yow ndoxandem nga ci dëkk bi xanaa dëkk bii di Siin du fii la say maam ak say maamaat cosaanoo xam nga aaday dëkk bi man buur Birama lan la fi samay maam ak samay maamaat ak samay baay doon ba ma doon ko xam nga ne ndaw ma benn yoon ma joxe sama ndogal ci dëkk bi ñépp ànd ca ndogal ba lan moo tax àndoo ca ndogal ba yow sa jëkkër ngeen daw nar a génn dëkk bi rawatina nag ngeen am doom ju góor ak sa jëkkër ni mu jàmbaaree woon xam nga ne doomam li may ragal ci xale yi dëkk bi mën naa jóge ci doomam yow lay waxal lan moo tax toppoo leen ndigal li ma leen tegal lan moo tax ngeen won ginnaaw ndigal li ma leen gaaral waaw buur dëgg la wallaay buur li nga wax dëgg la waaye buur baal ma jéggal ma ëmb dafa metti mat dafa metti nga ëmb ba toll ci war a am doom ñu fuqati sa doom ci ay loxo loolu dafa metti buur maa ngi lay ñaan rek nga jéggal ma fi mu ne sonn naa coono yépp Dibor yaa ko teg sa bopp sa jëkkër li ko dal moo ko teg boppam bu ngeen nangu woon ni mu leen booleeg ay garde yu leen di bàyyi xel di leen surveiller boo amee doom da ngay andi sa doom ci garde yi bu dee góor la ñu def ca la ca war ndax yéen samay jaam ngeen man maay seen buur maa leen moom sañ naa dundal ku ma neex ci yéen sañ naa rey ku ma neex ci yéen reyu ma leen ma bàyyi leen fi xanaa du seen benn doom képp laa fas yéene rey loolu ana ban problème moo ci am ak jafe-jafe ba tax ngeen ne waqet ne da ngeen a daw génn dëkk bi xamul ngeen ne dinañ leen jàpp ma ne li ngay wax nii dawul sama yaram dama bëgg bis ni ki tey jël naa ndogal yow ci jaamu dëkkaale yi laa lay boole ci jaamu dëkkaale yi ay buur baal ma ay buur Birama yow buur bu baax nga man damaa sonn xoolal damaa daw lu bari man ak sama jëkkër ci àll bi laa matoo sama jëkkër rey nañ ko ay waaye rey nañ sama jëkkër ji dee na ba noppi buur nga wëlbatiku bëgg maa def jaamu dëkkaale kattan googu awma ko buur baal ma buur ay waaye buur dootuma ko defati sama doom ji bu leen ko rey jéggal leen ko soo ma baalu woon ak li nga fi wax yépp te waxoo sa kàddu gu mujj gi danaa la bàyyi nga dem waaye sa kàddu mujj gi moo tax duma la bàyyi ndax danga ne sa doom bu ñu ko rey nañu ko jéggal kon yow bëggoo ma ndax dañu maa xamal ne dina am xale buy judd ci dëkk bi moo may rey nangu sama nguur gi te xale bi ci diirub ñeenti at yi lay judd te góor lay doon léegi nag ma jël ndogalu rey xale boobu nga xam ne mooy judd ci dëkk bi te ñeenti at yi yépp xale bu fi judd di góor mooy xale boobu ñu ma tegtal yow ba nga amee doom muy góor nga waroon a ñëw ci man jëbbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy soldaar yi ngir muccaale sa njaboot ak muccal ma man mii di sa buur waaye yow ni ma gisee mbir yi bëggoo ma boo sañoon sama nguur gi jeex yow ak sa jëkkër da ngeen maa soxoree iñaanee ma moo waral ngeen bëggoon a rawale seen doom ngir ëllëg mu nekk ki may faat waaye du yomb ndax maa leen ëpp bopp sa jëkkër dee na sa doom itam xam nga ne danañu ko rey ni may wax ak yow sax jox naa ndigalu soldaar yi ñu rey ko kon amut looy wax ba ma bàyyi la dinaa la def jaamu dëkkaale nga bokk ci jaam yi nga xam ne ci pale bi ngay liggéeyee te xam nga ne liggéey ci pale bi lu métti la ndax boo xëyee fajar ngay tàmbali ba guddi ngay doro noppalu jaam yi nga xam ne ay jaam yu féetaru lañ dañ leen ànd ci pale bi ñuy liggéey ci pale bi
bis ni ki tey dinaa la ci boole. ay buur Birama buur jéggal ma yaay buur baal ma buur jaaxle naa man boo reyee sama doom ji wëlbatiku sama jëkkër dee na ma nga ci àll ba ay waay moo ngeen bàyyi sax ma suul sama jëkkër ma am bàmmeel ma di ko xoole moo ngeen bàyyi ma dem toppatoo ji baayam mi nga xam ne màgget la jamono yi moom kenn rek moo dëkk mënulu boppam dara màgget la du gis du def dara man maa ko doon toppatoo ay waay buur baal ma buur yow nit ku baax nga dimbale ma rek nga baal ma te yërëm ma. waaye foofa buur Birama nekk ca pale ba ndaw sa sukk ca kanamam di jéggalu soldaar ya ne ca wàll wa taxaw di ko xool moom ak ndaw sa noona la benn jigéen buy liggéeyee ca biir kër buur daldi ñëw ca wetu buur daldi ne ko buur xabaar bu neex laa la àndil sa jabar ji nga xam ne mooy Linguère am na doom noona nag buur daldi tiit noona buur daldi wax jigéen ja ni ko lan ngay wax nii sama jabar am na doom lan la am mbaa amul góor ndax booba buur ma ngay ragal jabar ja am góor doomam nag nar a nekk ki nga xam ne moo koy rey nangu nguuram te buur boobu nguur jaral na ko lu nekk waaye noona jigéen ja daldi ne ko déedéet buur dalalal sa xel sa jabar doom bu jigéen bu rafet la am buur nag daldi kontaan daldi yëkkati kàddoom ca kanamu soldaar ya daldi ne bisub tey bii def naa ko muy bisub noppalu maanaam bisub feet jaam yi nekk ci pale bi yépp nañu leen noppal bu ñu liggéey yéen soldaar yi na ngeen feetu na ngeen rey ci gàtt yi naan ci beeñ mi ba màndi digal naa mboolem askanu siin nañu feetu bis bi sol yére yu rafet kontaan bu kenn mer yow mi nga xam ne nag yaa nekk sama kanam di boor am nga sens bu rëy ndax dama naroona def la jaamub dëkkaale ba noppi dig la ñu dóor la téeméeri yar soo muccee baax na soo muccul nga dee waaye nag ndogal gi ma jëloon ci jaamub dëkkaale bi dafay woy di am te itam yar yañ la naroon a dóor dinaa wax ne nañ ko bàyyi waaye teewul dinaa la téye ci pale bi nga nekk jaam ndax yow ku la bàyyi nga daw te loola duma ko nangu ndax fii ci suuf sii nga dëkk muy siin te tund wi nga xam ne mooy fukki dëkk ak ñaar yi wër siin yépp man buur Birama Faye maa ko yilif kon li ma lay wax lenn rekk la dinaa la bàyyi nga dem dellu ca liggéey ba sa doom it danañ ko rey waaye may naa la lenn ci feet gii may feetal sama doom bu jigéen bi juddu may naa la ci nga wax benn soxla boo bëgg ma may la ko waxal sa soxla bu mujj bu ko defee nga dellu ci kër ga di liggéey ci pale bi fajar ngay xëy ba marax ngay door a wàcc yow laay déglu. buur Birama Faye maa ngi lay ñaan rek ngir sa doom bu jigéen bi juddu tey nga nangul ma lenn mooy ñaari mbir rek laa lay ñaan benn mbir bi mooy nangu naa nekk ci pale bi di la liggéeyal aw ma problème boobu waaye sama doom bi juddu bu leen ko rey boobu rek laa lay njëkk a ñaan. jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp ndax soo ko xasee tàmm mën nga dem ba am soxna sax mu indil la ay gàllankoor yu rëy teg ci yàq sa avenir lëndëmal sa bidiw tëj say buntu ba doo mën a am dara sori la sa borom ba dara ci ak leer dootul nekkati ci yow boo sàggantuwul nag mujj gu ñaaw ngay am kon foowee sa bopp maanaam masturbation baaxul kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëg ci bànneex ak njaalo yii yëpp bu nekkee ci yow gaawal def ay pexe ngir génn ci lu ko may di nga dellu ginnaaw say nawle yëpp raw la bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool waaye Ibnu Bachir mi di borom mos dolli ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci yàlla defal boole ci efficace lool ci nim koy fajee boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowe sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaalo Ibnu Bachir borom mos dolli turam tàmbale siiw ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone yi 77 284 63 22 wala 78 521 63 95 Ibnu Bachir borom mos dolli yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi na seen xel dal. ey Dibor reglel
réglé laa la wax loolu mënta nekk fii ku fi juddu di góor dama koy rey gis na sama doom bii juddu nii nekk jigéen su doon góor la en tant que doomu buur dama koy indi ci kanamu soldaar yi rendi ko ndax sama nguur gi jaral na ma loolu yàlla dogal nag mu nekk jigéen looloo ko may sens kon xam nga ne sa doom waxaalewu ma ko waxal sa benn soxla bi lu ko may dinaa la bàyyi nga dem te soxla bi nga amoon doo ko wax. waa buur baal ma jéggal ma kon jéggal ma wax beneen soxla bi naam da ngay rey sama doom loolu duma ci waxaat waaye beneen bi ma bëgg mooy dama bëgg rek nga bàyyi ma ñu jox ma sama néewu jëkkër ma dem gas ko suulal ko sama bopp defal ko bàmmeel ci wetu ay mbokkam ci suufu ay mbokkam bi ne ci seen ginnaaw kër ma defal ko fa bàmmeel di ñëw ci moom di ko ñaanal. beneen bi mooy dama bëgg su ma liggéeyatee ba marax jot nga may mu guddi gi ma dem ca kër ga ci sama goro bu góor bi nga xam ne mooy sama baayu jëkkër moom rek laa fi dese bu ko defee ma dem toppatoor ko taxawu ko mu lekk naan jox ko ay yére yu set mu sol bu ko defee ma daal di fanaan foofa bañ fajar ma ñëw ci kër gi daal di liggéey wala sax su fekkente ne man nga maa may ngoon gi ma dem ba tey baax na buur. ngir jëmmi sama doom bu jigéen bi juddu tey ma war ko tuddee sama yaay muy sama mbëttam xol dinaa la may sa bëgg-bëgg benn boobu rekk mooy ngay dem ci sa kër goro bi di ko toppatoor ndax màgget la te mënalu boppam dara loolu ak kóllëre la te kóllëre des koy sàmm sa jëkkër itam may naa la nga wutal ko bàmmeel waaye lu soriwul dara fa mu dëkk lay doon ndax ñun war nañoo xam fan la bàmmeelam nekk beneen ba mooy soo demee nag bul fa fanaan waaw soo doxee sa yitte yooyu ak sa goro boobu ba noppi na nga daldi ne coow dellusiwaat ci pale bi fanaan fii ngay fanaan waaye doo fanaan mukk ci sa kër ndax kat jaamub dëkkaale nga ndax yaa ngi dégg. waaw buur Birama dégg naa li nga wax dinaa ko defee ni nga ko waxee. noonu nag buur Birama daldi nangul Dibóor bëgg-bëggam boobu ba Dibóor nekkee ca pale ba di liggéey yu metti ba guddi ga mu sonn lool daldi ñëw ca soldaar ya ne leen waxtu wi ma buur mayoon jot na soldaar ya daldi yëglu ca buur ne leen bàyyi leen ko ngeen may ko ñeenti waxtu ci guddi gi bu ko defee ngeen bàyyiwaat ko mu ñëw noona la ko soldaar ba gunge ba ci kër ga ndaw sa daldi ñaan soldaar bi ne ko man waatal naa la ne la lenn rek moo ma taxoon a bëgg a daw mooy sama doom te sama doom bi rey nañ ko li ma bëgg nag mooy bu ñëwatee ba fii na nga taxaw ci bunt bi bàyyi ma mu dugg ndax damay soxla sutura ngir sama bopp noonu nag soldaar bi daldi koy nangul ndaw sa di Dibóor daldi ñëw ca kër ga ñëw ca paa ba nga xam ne mooy goro ba daldi koy jooytu wax ko lépp li xew goro ba it am lu ko metti lool waaye daldi gëm yàlla soxna sa di Dibóor daldi koy toppatoo jox ko mu lekk ba noppi soxna sa daldi génn fexe ba gis néewu jëkkëram fa mu dee ca àll ba noona mu daldi jël néew ba daldi koy wutal bàmmeel jëkkër ja daldi am bàmmeel ndaw sa daldi toog ca bàmmeel ba daldi jooy daldi wax ne yow sama borom kër Salif maa ngi lay jéggalu li la dal nii yépp man maa la ko teg wallaay ndax bi ma waxee nañ génn dëkk bi yàgg na booba suñu génnoon li yépp dañu dal waaye ñu yéexantalu ba buur bi yëg ñu te yaa ngi nii faatu nga ñu tëral la ci bàmmeel bi yaa ngi nii ndeysaan wéetal ma lool nga dem sunu benn doom bi daal dinay dem sunu beneen doom bi nag maa ngi ko dénk garabu wan ga ragal naa sax ne boo demee dee na falaa jëm nii suma pere ci yow door a dem foofa doy na waar de jaaxle naa lool Salif ay Salif sunu dund gi métti na Salif sunu yaakaar tas na
noonu ndaw sa daal di jooy ca bàmmeelu jëkkër ja ba mu noppee nag daal di jug waaxu ba ca garabug wan ga ca guddi ga ndaw sa taxaw ca garab ga daal di ne wan garabug wan gi sama doom ji ma la dénkoon jox ma ko. waaw xanaa du yow lay waxal garabug wan gi sama doom ji ma la dénkoon jox ma ko ay waay jox ma ko ngir yàlla. ay garabug wan gi kóllëre rek moo tax ma dénkoon la sama doom ndax dañu ma feeñu woon benn meer ma feeñu woon ne ma su ma amee doom bu njëkk bi bu ñuul bi ma dénk la ko sama doom bu xees bi rey nañ ko doom bi rek laa fi dese te ay seex lañ ay waay garabug wan gi dimbali ma nga jox ma sama doom ndax dama koo soxla dama koo bëgg a nàmpal toppatool ko delloowaat la ko ay garabug wan gi jàppale ma. noonu nag ndaw sa di jooyu métti ndax garabug wan gi ma ngay wax ak moom waaye garab gi faalewu ko te ndaw si xam na ne ba mu amee doom da ko jox garab gi jël ko ci benn lumière dugal ko ci biiram ndaw sa nag soxlawaat doom ji yaakaar ni dana jot waaye garab gi yëngatuwul deful dara dafa mel ni garab yi nga xam ni rek nga ñëwoon di wax ak ñoom duñ la faale ndaw sa nag sukk ca roon garab ga di jooy waaye fa muy jooyee ba mu yàgg gis ku teg loxoom ci mbaggam ndaw sa gestu dal di gis màgget ma ko feeñu woon dal di taxaw ci ginnaawam ndaw sa ba mu tiit gestoo ba gis màgget ba rek dafa tiit dal di jug taxaw waaw kii du sama mère bu baax ba ay yow bu ma la gisee yaa ma xelaloon ay xalaat la ma waxoon lépp gis naa ko ñaari doom laa am kenn ka rey nañ ko ka ca des dénk naa ko garab wan gi ay waaye soxna si dimbale ma garab gi laa bëgg mu jox ma sama doom ma toppatool ko delloowaat ko ndax ci kanam tuuti damaa war a dem mat ci kër buur ngir liggéeyal ko. yow sama doom déglu ma ci li ma lay wax ñëwal nii ñu waxtaan ma am lu ma la wax te xam naa ne sa njariñ lay doon te itam soxla nga ko lool. ku bëgg a xam ana lan la mère bu màgget boobu di wax ak Dibor ak lan la koy xelal ak lan la koy conseil ñu ngi lay jox dig daje épisode 4 bi fi la ñu yemale épisode 3 bi ñu jox leen dig daje épisode 4 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Tumane